أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boo nit defal ndimbal bokk nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadis réew mi comme ni na ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. an Abdillah ibn Mas'ud qaal sa'altu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ayyu dhanbi a'zamu 'inda Allah qaal an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak qultu inna dhalika la'azim قلت ثم أي قال وأن تقتل ولدك تخاف أن يطعمك قلت ثم أي قال أن تزاني حليلة جارك رواه البخاري. عبد الله بن مسعود نينا moom moo laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ayu danbi a'zamu inda Allah yan ci bàkkaar yi ñoo gën a màgg fa yàlla bàkkaar yi yan ñoo ci gën a rëy xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko an taj'ala lillahi niddan way ci nga wutal yàlla moroom wa xalaqak te moom yàlla mu la bind qultu inna dhalika la azim nee na mu wax ne loolu day lu rëy la qultu mu daal di wax ko itam ne summa ayu topp yan qaal wa an taqtula waladaka ci nga rey sa doom taxaafu an yat'amak ngir ragal ci mu dund ànd ak yow ragal ga nga xam ne yaa ngi koy ragal ci dundal ga nga koy dundal di ko jox mu lekk loolee nga ragal ci ak ñàkk ba tax nga rey sa doom qultu summa ayu mu waxaat ko ne ko topp yan qaal an tuzaniya xalilata jaarik yonente bi wax ko ne ko ak ci ngay njaalo ak sa soxnas dëkkandoo bokk yi xadis la boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud nee na moom moo laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàkkaar yi gën a màgg fa yàlla wala itam bàkkaar yi nga xam ne bokk na ci gën a màgg gën a rëy fa yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko yi te am ci jiital mooy wutal yàlla moroom yàlla mi nga xam ne moo la bind sàkk la nga wutal ko moroom di ko bokkaale muy bàkkaar bu mag bu rëy wala bàkkaar la bu mag bu rëy fa yàlla nga xam ne dana waral mbugal mu tar ba ca topp ci nga xam ne bokk na ci yi gën a rëy ci bàkkaar yi fa yàlla mooy rey sa doom ngir ragal ak dundal borom bi subhanahu wa taala ñu wax ci alquran ne bu leen di rey seeni njaboot ngir ragal ak ñàkk kon war a ànd ak sa njaboot di leen jox ñuy lekk loolee nga ragal ca ak ñàkk googe ba tax nga rey sa doom loolee itam bàkkaar la bu rëy fa yàlla ba ca topp mooy sa soxna sa dëkkandoo nga dem di njaaloog moom it muy bàkkaar bu rëy la ca nekk ci tàqalikook soxna ak borom këram la ca nekk ci noonoo ga kon yellul yi benn jullit di ko def ndax bàkkaar la yu rëy fa yàlla te bépp jullit boo xam ne def na ko ëllëg dana waral ci kaw mbugal mu taratar yàlla na jël defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.